ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf. billahi min ashaytani rajim bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. mbokki Nourou Darayni ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar ak fu ngeen mën a nekk di nuyoot képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bu ko defee mbokk yi ñu fas yéenee ñëw ak yéen ci seen yóbbulu bis bi. yóbbulu bis bi nag tey dañuy wax ci borom bi subhaanahu wa taala bëgg gi nga xamee ni bëgg na ko ab jaamam. bu njëkk bi moom lay doon, ñaareel bi mooy sunu borom subhaanahu wa taala ñàkk solo gi nga xamee ni ñàkkal na ko solo addina bi nga xam ne moom la ñuy dund ba tax mu nuróole ko akum ndox. sunu borom subhaanahu wa taala dafa wax ci xadiisul qudsi yu xadiisul qudsi yu nag buñ ko waxee mooy loo xam ne nii du alquran te bokkut ak xadiis yi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, waaye sunu borom subhaanahu wa taala moo ko wax ak yonent bi directement. sunu borom wax ne sama jaam bi day bu fekkee dafa jóg bëgg a jëf aw ñaawteef am yéenay jëf ko, damay wax ñiy bind yiw yi ñiy bind ñaawteef yi ne leen bu leen ko bind lu dul da koo jëf, bu leen ko bind lu dul da koo jëf. isaa araada abdi an yaxmala sayiatan fala taktubuha alayhi xata yaxmalaha fa in xamilaha faktubuha bi misliha. mu ni bu fekkee nag yàlla dogal na mu jëf ko damay wax ñii bind ne leen bind leen benn bi rek, benn bi mu jëf rek bind leen ko, bu leen ko yokk bu leen ko wàññi. bu demee ba ci yàgg mu xam ni lii sunu borom subhaanahu wa taala da koo tere, mu naroon a am yéene jëf ñaawteef yi, sunu borom ne bu leen ko bind. mu dem ba ci yàgg mu bàyyi ko ngir yàlla, wa in tarakaha min ajli, bu ko bàyyee ngir man, damay wax ne malaaka yi ne leen faktubuha lahu hasana, ne ngeen ko bindal mu nekk aw yiw ci bàyyi gi mu ko bàyyi rek te yàlla rek tax. kon nga gis ni nit ki bu fekkee dafay jóg ne day jëfi ñaawteef, tànk ya muy dox, la muy wax, lu feek jëfu ko sunu borom subhaanahu wa taala du digle mukk ñu bindal ko, te bis bu ko jëfee benn boobu lañ koy bindal. bu demee ba ci yàgg ñaawteef boobu mu bëggoon a def ba ci yàgg mu xelam yedd ko, wala mu xalaat sunu borom ne naa ko bàyyi ngir sama borom, daal di delluwaat ginnaaw ba defut loolu ñu bindal ko ngir aw yiw. naka noonu bu fekkee dafa bëgg a jëf aw yiw, mu yéene rek ne yéene na maa saraxe, yéene na maa jàngal Alxuraan, yéene na maa julli, yéene na maa doxu mbokk, yéene na maa siyaar sama mbokkum jullit, loo xam ne ni yiw la ci yiw yi mu yéene koo def rek te jëfagu ko sax, sunu borom day wax ñiy bind ne leen faktubuha lahu hasana, bindal leen ko aw yiw ci yéene gum ko yéene rek. wa isa araada an yaxmala hasanatan falam yaxmalha faktubuha lahu hasanatan, bindal leen ko aw yiw te defagu ko. fa in xamilaha, bu jëfee loola, maanaam la mu yéene woon a def, moo xam jokku mbokk ga la, moo xam julli ñaar ràkk, moo xam jàngal Alxuraan, moo xam dimbali mbokkam, maanaam yiw woowa jëf na ko, sunu borom wax ñiy bind ne faktubuha lahu bi asri amsaaliha, bindal leen ko waaye bu leen bind benn, fulal leen ko ba muy fukk, kam ni mu ko waxee ci alquran, man jaa bil hasana fa lahu asru amsaaliha, ku jëf benn sunu borom dana ko ful ba muy fukk. mu ni illa sab'i mihti defin, man naa koo ful ba muy juróom-ñaar téeméeri ful, nga xam ni lu ko neex rek dana ko ful. addis bii nag mi ngi ci Buxaari yu. kon nga gis sunu borom subhaanahu wa taala nu mu bëggee jaam bi. yow yéene ngaa def ñaaw téef, mu ne bu ko bind, nga dem ba ci yàgg nga def ko, ñu la bindal benn, nga ne kat naa ko bàyyi ngir yàlla, ñu bindal la ko aw yiw. bu dee nag nga bëgg a jóg defi lu rafet muy aw yiw, ba nga amee yéene ji rek lañ la ko bindal, boo ko jëfee nag ñu ful ko ba muy fukk ba keroog juróom-ñaar téeméer. kon lii day wane ni kon jaam bi lépp lu mu am yéene def ko ci lu baax na gaaw def ko, bu dee lu ñaaw na ko daal di bàyyi, ndax sunu boroom dafa am yërmande ci jaamam bi.
ndax addina bii mu ñu indi ñàkk na solo ñàkk solo goo xam ni ak gàtt na gàttaay boo xam ne nii dafa mel ni rek nit koo xam ne nii dafa gént dafa nelaw di gént di yeewu ni muy gàtt ci moom rek noonu lay gàtte te yàlla sunu borom wax na ni ba ma leen bindee ngeen jaamu ma rek moo tax boroom xam-xam yi dañuy misaal ci àddina ni ko sunu borom subhanahu wa taala misaale ci ndox ndax dafa wax ni àddina dafa mel ni kama in ansalnaahu mi ngi mel ni ndox moo xam ne dama koo wàcce mu daal di taw mu mel ni lu naat jékki-jékki rek ngelaw ñëw mabbu gàncax gaa yépp dem boroom xam-xam yi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci wàllu ikam ñu am jàngat bu am solo bu ñu ci jàngat ñu ni dañoo gis ni ndox du sax ndox du sax ci benn barab day daw rek maanaam géej yeeg dex yeeg ndox mu nekk fii da ngay gis ni day daw rek mu ni naka noonu kon addinaat moom it du sax day daal di jeex addina du sax ci menn melo da ngay dégg ñuy wax ne jamono ji dafa sensé maanaam addina bi du sax ci benn melo yow boo dee dund da ngay xam ni benn melo boobu doo ci sax tey da ngay am suba nga ñàkk suba nga feebar tey nga wér kon addina day jeex du sax moo tax ñu ni kam ko ndox du sax rek moo tax sunu borom subhanahu wa taala misaale addina kam ndox ñaareel ba ñu gis ni ndox day ñiis day jékki-jékki dem te du dara du fa des naka noonu addina day jeex daraat du fi des léppay maasaloo ñetteel ba ñu ni ndox saa yoo ci kenn mënu cee dugg te du tooy ku dugg ci ndox rek day tooy naka noonu addina ku ci nekk doo mën a mucc ci fitnaam ak i gàkki-gàkkam amul kenn ku mën a wax ni danaa dugg ci ndox mi te du ma tooy déedéet koy addina kenn mënu fee nekkit wax ne maanaam mën na maa mucc ci fitnay addina wala gàkki-gàkki addina kon beneen misaal boobu noonu ñeenteelu misaal bi ñu ni ndox yaa ngi ci mën a jariñoo kem li nga ci bëgg bu fekkee ci wàllu misaal da ngay jëfandikoo ndox naan kem si lay kàttan li nga soxla ci ndox rek moom nga ci mën a jëfandikoo ci naan bu ëppee rek indi la problème bu fekkee da ngay togg boo ci jëfandikoo lu ëpp togg googu du baax kem ti laay sa kàttan li nga soxla woo ci ndox rek loola mooy tax ndox mi mën laa jariñ waaye soo ko ëppalee rek maanaam mu indi la lor ndaka noonu addina bu ñu fi yàlla indee wax ne wala tansa nasibaka mina dunya maanaam kemt lay kàttan li ñu soxla woo ci addina rek moom lañ ci war a def waaye saa yuñ ko ëppalee rek dañuy gis ni dañuy daal di tàbb ci ay caaxaan dootuñu jariñati kon ñeenti misaal yooyu lañu jox addina ni ñu ko nuróole ak ndox muy misaal bu njëkk bi xam nañ ni ndox du sax ci benn barab addinaat du sax mukk nit ki bu ci nekkee du ci sax mukk ci benn barab gis nañ ni ndox it day dem te du des addinaat day jeex gis nañ ni ndox it kenn mënu cee dugg te du tooy kon addina kenn mënu fee nekk ne damay mucc ci fitnay addina wala gàkki-gàkki addina gis nañ ne ndox it yaa ngi ciy jariñoo ci kem li nga soxla woo ci ndox mi waaye addinaat kem li nga xamee ne li nga fi nekk rek ci nga mën a jariñoo saa yu ëppee rek maanaam nga loru ci ay caaxaanam kon bu ko defee ñu bàyyi ko xel bu baax lii lañ leen indiloon ci yóbbalu suba bi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.